Rewmi 24 TV. salaamaaleykum mbokki patriote yi defe naa yéen ñëpp jot ngeen ci image yi nga xamante ne amoon na ki nga xamante ni moom la ñu rayal ci manifestation yi frère am mu ngi nii toog depuis biñ ko mooy Mody Gueye depuis biñ ko rayee nag ñu yóbboon ko fa li nga xamante ni moo di ci hôpital léegi bi nga xamante ni corps bi dem na fa dañ ko doon laaj xaalis bu bari lu toll ci 580 000 pour lan pour ñu mën a récupérer corps bi depuis loolu ba léegi nag mu ngi fii tëdd ci hôpital bi di fayu pièces yi ñu ngi foofu ay pièces rakam yooyu foofu léegi nag mbokku Sénégal yi mbokku patriote yi kii nag suñu frère la suñu mbokk la suñu mbokku patriote la suñu mbokk am na jàmm la ginnaaw natt bi nga xam ne dal na ko ñu koy naxawal bu baax a baax a baax ñu leen di demander solennellement ñu jàppale ko parce que suñu mbokku patriote la mu ngi fii ci hôpital bi depuis loolu ba léegi am feebar en plus tamit ñu koy laaj ay xaalis boo xamante ni pour mu fayal ko ndax lan parce que frère rek moo tudd foofu ci hôpital bi parce que dañ ko rey ñu téye ay papier la tam ñu leen di ñaan solennellement képp koo xam ne mën na cee jàpp numéro bi dinañ ko def foofu dina am Wave dina am Orange Money numéro bi lan la 77 391 64 77 ah sëñ bi doon ci saa am na Wave am na Orange Money sëñ bi doon ci saa ah incha allah. kon Sénégalais yi ñu leen di ñaan ngeen jàpp ci lillahi wala rasuli ndax ku def na ko kenn yàlla nga ko defal ñoo leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah